jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info bu desee si yow rek doo fayantoo waaye dañoo bëgg dëkk bi am sécurité président Ousmane Sonko il faut que nga commencé def ramasse bi na commencé di am déjà commencé ngeen def wala commencé naa gis li nga xamante ne mooy bu la police jàppee dañ lay def amende ñu yor seen genre tablette nga def amende nga fay Orange Money wala Wave nga fay loolu c'est bien moo gën ñuy tardeel nit ñi ci yoon bi loolu baax na waaye nag aussi nañuy def ramasse ci dëkk bi jamono ji dëkk bi dafa laaj raxas ba mu set te ñi ci kaso bi ñi nga xam ne ñu ngi ci kaso bi defuñu dara nañ leen gaaw libéré nañ leen gaaw libéré ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci kaso bi te yàgg nañ fa nañ leen a gaaw libéré ramasse bi nag war na am ci dëkk bi jamono ji frontière bi war nañu xool ñiy dugg ak ñiy génn ñan lañ police dañu war di contrôler police dañu war di contrôler gendarme dañu war di contrôler militaires yi ndax am na ñu ci jub am nañu ci saay-saay ñu jubi ñu bàyyi leen ñu doxal ñi nga xamante ne jubuñu nag ñu contrôler teg leen ay daan jamono ji nag président Ousmane Sonko dëkk bi dafa laaj raxas ba mu set wecc ndax bandi yi lu baax la ñuy bañ bandi bëggul lu baax lu bon rek la bëgg donc fu mu toll nii li ñuy wut mooy yàqal la jéem a def genre attentat jéem a def genre affaire ay problème su ko defee ñu ne waa gouvernement bi fi nekk mooy loolu dugg na fi génn fi teel la jël ses responsabilités nga gendarme def liggéeyam police def liggéeyam militaire yi def seen liggéey il faut que si dëkk bi mu am sécurité bu jaree génne armée sa ngeen génne armée partout ñuy contrôler nit ñi seeni pièces d'identité ñu ne ñu contrôler comme Gambie ni mu daan amee ñuy contrôler kuy dugg kuy génn ñu xam ba dëkk bi nekk stable ba dëkk bi nekk ci jàmm ñu door a nag kenn ku ci nekk nag door a bay sa waar parce que nag waxkat yi bari nañ te lu leen neex la ñuy wax di yàq deru président bi di yàq deru ministre bi loolu dafa war a jeex ñi nga xamante ne ñu ngi nekk Europe nag di duul di dajale di fen ñun ñëpp comme ni ñu def Assane Diouf noonu lañ leen war a def jëli ji leen ñu jëli ji leen laaj leen ñoom li ñuy wax fan lañ ko teg feneen ñuy fenal président bi fan lañ ko teg loolu aussi il faut que ñu jël seen responsabilité parce que nag dëkk bi ni muy doxee ñaaw na salte na sénégalais ni ñuy doxalee majeure partie doomu aadama yi nga xam ne nekk Europe saaga rek wax lu bon rek lañ fi nekkee ak fen di yàq deru président bi loolu il faut que ñu lijjanti ko loolay dëgg. et sax xam ngeen ne Sénégal moo ëpp Maroc Sénégal moo ëpp Maroc man sama yaakaar la et sama gis-gis la Sénégal moo ëpp Maroc mais xoolal marocain yi dañoo jaayante seen dëkk ba defar seen dëkk toppatoo seen dëkk te pourtant sénégalais yi ñoo ëpp Maroc sénégalais yooyu nekk Maroc war nañ leen a jàppale ñëw dëkk ci dëkk bi di liggéey ci dëkk bi ñaata sénégalais ñoo nekk biir Maroc di tumranke ñaata sénégalais ñoo nekk biir Maroc di tumranke bari na donc Sénégal bi ni mu ndawee nii ñun ñoo ko war a mën a defar ñun citoyen sénégalais ñun ñoo war a bokk ndey ñun ñoo war a bokk baay defar Sénégal mais wax ju ñaaw bu kii waxee fee kee dem fële kee dem fee rajo yeeg télé yi yeneen koy tas yeneen koy toj internet bi seen li ngeen di wax ñuy seen liggéey di gën di dox yéen Sénégal di gën di dellu gannaaw ñoom ñi encaissé di dugal seen i biir poche waa internet bi waa télé bi di encaissé di dugal seen i poche yéen Sénégal di gën di tumranke ndóol di gën di am maire yeeg paa yi di gën di torox ndaw ñeeg di gën di torox waaye yéen doo leen sénégalais ndax boo leen nekkee sénégalais dëgg doo leen yéene Sénégal torox boo leen nekkee ay citoyen sénégalais dëgg doo leen yéene Sénégal di dellu gannaaw doo leen ko def ndax Maroc bee naar yi fa nekk di ay nit ku ñuul ni ñun di ay jullit ni ñun rayante wuñu de pour yàq seen dëkk de dañoo rayante pour defar seen dëkk baax
di Coupe d'Afrique bii di ñëw foofu la di Coupe d'Afrique bii di ñëw foofu la waaye ñun suñu Coupe d'Afrique kañ la duñ ko gaaw a am ndax suñu xol yee bon yéeneen teewuñu jàmm ku yéenewul sa njiitum réew jàmm doo yéene sa bopp jàmm ndax ki nga xamante ne moo jiite sa baay jiite sa yaay jiite sa tante jiite sa mag jiite la yow jiite say doom jiite say sët nga bëgg koo xarab nga bëgg koo saaga nga bëgg koo wax ci ñaaw nga yaakaar Sénégal dina dox dina yéex a dox ndax tant que xol yi bon yi dañul Sénégal dina yéex a avancé ba fukki nit di gas fukki nit di suul loolu dëkk bi kañ lay avancé ci dëkk bi nga xam ne nee nañ am na pétrole ci dëkk bi nga xam ne nee nañ am na jamaa ci dëkk bi nga xamante ne am na écureuil xam am na lan ak lan ah ñu ne lii la ñuy liggéey dëkk bi dina yéex a avancé ndax seen xol yi bon ndax seen xolub kiñaan dimbali leen sénégalais yi nekk Maroc ñu war a ñëwaat ci biir Sénégal liggéey biir Sénégal di mën a tedd di mën a am alal comme ñëpp ndax marocains yi ni ñu def ba defar seen dëkk ñu nit war nañ ko mën a def ba defar suñu dëkk ba mu raw Maroc waaye loolu day fekk ñu jàppante day fekk ñu wóolante day fekk ñu bëggante waaye wóolantewu leen bëggantewu leen ànd hypocrite ngeen di ànd nafeq ngeen di ànd moo tax Sénégal bii li koy defar mooy jom fulla fayda di dóor sur la table parce que sénégalais dóor la xam comme ni Macky Sall daan def di leen dóor ci kaw table di leen noot parce que loolu lañ xam xamuñu kuy négocier xamuñu kuy jàmm sante xamuñu ku am yërmande ku leen di dóor di tëgg di ñàpp sax loolu lañ xam Ousmane Sonko nag du yéenay tax mu dëgg sax mu ñàpp sax du yéen a koy tax mu def ko ndax xam na seeni mentalité xam na seeni jikko xam na ni ngeen mel bokk leen day bokk bàyyi waaye ñu defar suñu dëkk ñu raw Maroc ñu raw Qatar waaye munu leen ko ndax xolu nit ku ñuul a bon ñi may wax nag moo ñi koy def xolu nit ku ñuul moo bon tant que bàyyi leen fu fukki nit di gas fukki nit di suul du sotti suul bukki loolu jeex na